noonu bisu Cheikh Seydil Hadji Malick bi noonu la mel le centenaire de Cheikh Seydil Hadji Malick fépp fu taalibe Seydil Hadji Malick nekk ci àddina ñëw nga wuy si ko mbokk yi xool leen dëkk bi ni mu mel tabarakallahu mbokk yi xool leen bisu Seydil Hadji Malick bi ni mu mel Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi xool leen lii jërëjëfe Mame Maodo ku ko mën wax mën nga koo bind mbokk yi Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV jërëjëfe Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour xalif général des Tidianes yàlla nga fi yàgg lool te wér tabarakallahu sa sumb bii nga xamante ni moom nga sumb yàlla na yàlla defal jàmm ba mooy ak jàmm te nga jiite ñu ci ay at yu bare ci barke Seydina Mouhamad ci barke Cheikh Seydil Hadji Malick borom bis bi mbokk yi mi ngi noonu Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV tey lu fi xew nañ leen ko wan ndax Seydil Hadji Malick jar na ko borom bis bi jar na loolu mbokk yi xool leen lii mbokk yi xool leen bisu Seydil Hadji Malick bi mbokk yi xool leen bisu Cheikh Seydil Hadji Malick bi mbokk yi xool leen taalibi Seydil Hadji Malick fu ne jóge na fa tey ñëw fii fekk si Cheikh Seydil Hadji Malick bisam bi nii rek la mën a mel mbokk yi bisu Seydil Hadji Malick bi nii rek la mën a mel mbokk yi bisu Cheikh Seydil Hadji Malick bi nii rek la mën a mel wallahi Seydil Hadji Malick yàlla nañ ko yàlla fayal jërëjëfe Mame Maodo mbokk yi xool leen taalibi Mame Maodo yi ni ñu def mbokk yi xool leen taalibi Mame Maodo yi ni ñu def mbokk yi xool leen lii jërëjëf Mame Maodo mbokk yi xool leen lii Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV fii ci Tiwaawan bu Cheikh Seydil Hadji Malick Sy mbokk yi xool leen taalibe Mame Maodo ñu def bisu Mame Maodo nii rek la mën a mel xaal bi lee rek la wane duñ ci def politique duñ ci def propagande mbaaxu Seydil Hadji Malick rek la ñuy wane mbaaxu Seydil Hadji Malick rek la ñuy wane mbokk yi xool leen lii Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi xool leen taalibe Mame Maodo yi ni ñu ñëwee jërëjëf Mame Maodo ku ko wax yàlla say mbir saafara zahiran wa baatinan ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi mi ngi noonu